bisimilah bu dee laaj bi ci tegee mbokk mi laaj ne moom day ñaw jigéen la day ñaw mu ne ndax buy génnee asaka day xayma waale machine yi muy ñawee tontu li mooy déedéet machine yi moom jumtukaayu liggéey la doo ko xayma alal ji ngay jëlee ci yëf yi rek ak tissu yi nga xam ne xëy na yaa ko jënd moom ko xëy na di ko jaayaat wala yu mel noonu booy xayma yooye ngay xayma mais matériel yi nga xam ne daal jaay marchandise mi nga xam ne jaay ak jënd ka tax a jóg yaa ko jënd sa alal ngir di ci wut ak yokkute ak alal ji nga yore boo toogee at daal loolu lépp da ngay xool li nga yor ci alal ak marchandise ma fa nekk nga xam ne da nga koy jaay su boobaa nag nga xayma nam toll rek incha allahu rabbi nga diviser ko par 40 lu mu la jox nga génne ko amma yi nga xam ne moom liggéey ka tax a jóg machine ya wala bu doon borom bitik frigidaire ya nga xam ne moom lay yore ak balance ya yooyu nga xam ne moom liggéeyukaay rek la wala bu dee waa ji am oto bi nga xam ne moom jaayut jëndut da ko yor ngir di ci xëy wala di ci liggéey wala di ci sarse suuf wala yu mel noona loolu nga xam ne liggéey ka tax a jóg yooyu moom asaka du ci war wallahu aalam bu dee laaj bi ci tege mbokk mi leerlu ne bu wooree ni muy jéem a sàmmonte ak ni muy jéem a baaxa di jéem a maanu bañ a xool lu xaraam bañ a yooyu muy sàmmonte xam ne loolu la ko lislaam santaane ca dëgg-dëgg loolu mooy koor mu day ànd ak ragal yàlla ak sàmm mu ne ndax bu dogee dañ koy teggil loola nga xam ne kon lu bare bare liñ ko tere woon dana ko sañaata def wala déet loolu su boobaa kon du am njëriñ di su boobaa du am njëriñ bu fekkee dañ laa tàggat ci dara bañ la tàggatee ba nga jeexal tàggat ba nga continuer mel na nga meloon kon lu muy jariñ ma jox la ci misaal moo xam ne danañ ko mën a dégg dañ la yóbbu ca terrain ba ñuy entraîner ku bëgg a football école football ya jàngal la ni ñuy footballeek ni ñuy defee nangam ak mboolem xeeti technique yi ñuy jàng foofa technique yi ñuy jàng foofa yëpp ñu jàngal la ko ba nga man ko léegi nag ñun la léegi moom man nga léegi yóbbu la ca équipe bu mag ba ngir nga kii léegi nga bàyyi lañ la jàngaloon lépp lu muy jariñ kon koor entraînement la boo gis ñu naan la bul xool lu xaram dañoo bëgg nga tàggatu ci ndax ca même bu koor amut waroo xool lu xaram da ngaa war a maandu même bu koor amut da nga war a maandu da ngaa war a téye sa gémmiñ ci wax ju amul njariñ même bu koor amut loolu dalaa war koor nag dafa ñëw ngir jël benn weer boo xam ne dalay defal séminaire ngir tàggal la ngir loolu sax sa cër yi kon bu koor gi jàlle la lay jariñ mooy nga continuer noona waaye bu fekkee koor gi daa jàll nga continuer ca na nga meloon kooku moom ban njariñ lay am amul benn njariñ wallahu aalam loolu nag mooy aadee Sénégal ni mbokk bi laaje bu koor ñëwee moom danañ def li ñu kii danañ def ay naafila def nangam di saraxe di góorgóor bu jeexee ñu mel nañ meloon moo tax loola du ñu amal benn njariñ déedéet wallahu aalam bu dee laaj bi tege mbokk mi di leerlu nee na moom day jiite aw nit lu mel ne naafila waaye nag du leen leeral nag naa leen rakka yi ñaata la ak lii lañ ci war a def waaye loolu nag kenn santu ko sax nag kenn santu ko muy naan rakka yi lii la ak nangam déedéet jëru ko incha allah xëy na buñ ko laajee waaye daal booy jiite naafila daal xoolal ni nga war a naafila nga naafila noona la ci des nag santuñu la ngay leeral ñi nga jiite ñaata rakka ngay julli laaj bi tege mbokk mi laaj day gis ne ñii naafila seen taaya day gàtt lool muy laaj ndax dañ dul jàng ataxiyaatu bam jeex wala dañ du def salaatu ala nabi wala waaw ni ñuy taayaa ci naafila ak ni ñuy taayaa ci julli farata benn rek la amut taaya joo xam ne dañ naan booy naafila moom nii ngay taaya waaye booy julli farata nee ngay taaya amut déedéet teewul nag bu fekkee ne kii naafila daa war a naafila lu yàgg te xëy na gis na ne bu defee nii mën na koo yàggal te loola kat bu ko bàyyee du yàq dara ci julli ga ndax lu mel ne bu bàyyee julli ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam du ko yàq dara ci julli gi nga ne mën naa naafila dem ba ca toogaay bu mujj ba mu doog a def attahiyaatu bam jeex mu def salaatu ala nabi loolu ba tey ayut waaye nag la gën daal mooy nañuy jullee farata noonu rek la ñu war a jullee ci ak naafila wallahu a'lamu laaj bi tege mbokk mi laaj lan moo di rëy ak yan lor la am yan loraange rëy day moom ma nga bokk ca bàkkaar ya gën a màgg yàlla nañ ci yàlla musal mooy gis sa bopp yëg sa bopp jàpp ne da ngaa kawe jàpp ne da ngaa tedd jàpp ne nit ñi yaa leen gën wala ba nga xool kenn di jàpp ne yow yaa ko gën Sëñ Tuubaa ba mu koy leeral nu mu ko waxeeti radiyallahu anhu ba muy tudd rëy
daa wax ne daal mooy nga gis sa bopp maa isti'zaami maa ta'assumin wa xamtil xalqi mooy nga yëg sa bopp wala nga yëg sa kawe wala nga yëg sa daraja wala daal am loo gis yow nga jàpp ne yow wax dëgg nit ñi yaa leen gën wala koo gis yaa ko ëpp sa xam-xam wala lu baax lu nekk buñ tegoon ay sées tey am ñu war a toog ci suuf am ñu war a toog ci kaw da ngay jàpp ne yow moom ci ñu war a toog ci kaw rek nga war a bokk mooy gis sa bopp loolu lu muy tekki day tekki da ngaa xeeb nit ñi mooy da ngaa jàpp ne yaa gën nit ñi ndax bu fekkoon da ngaa jàpp ne nit ñi ñoo la gën wala yéen a yam kon doo jàpp ne yaa ci war a toog bàyyi leen kon daal ñàkk a wàcce sa bopp aj sa bopp fu kawe waxuñu ñàkk a fonk sa bopp de déedéet waaye yëg ci sax nga ne ci sa xol da ngay yëg ne da ngay jàpp ne kii yaa ko gën ndax dafa sol ay sagar wala ndax yaa ko gën a set wala ndax yaa ko ëpp alali adduna tax nga jàpp ne yaa ko gën wala yaa ko ëpp daraja wala ndax da ngaa sant wii sant woowee tax na yow yaa gën koo gis rek yaa ko gën bu dee màggal moom rek moo la war a màggal loolu koo ko def rek yëg nga sa bopp rëy nga te yeyootoo ko loolu moo di rëy mooy gis sa bopp wala nga fekk loo xam ne waroon nga ko mën a def nga diisal sa bopp ba loolu nga ne loolu du ma ko def ci misaal nga ne man de wax dëgg moom dëgg ëppal naa sama bopp dugg sareetu mbaam lu ca nekk bu fekkee ne aajowoo nga ko dëgg la boo gisee oto ma man ngaa dugg oto ndax loolu moo gën waaye boo dee ma ne ruus naa wax dëgg dugg sareetu mbaam nit ñi di ma xool ruus naa ko nga ne ëppal nga ko sa bopp te loolu du dara ay yonent yéeg nañ ci kaw mbaam yonent sallallahu alayhi wasallam ak ay yonent yu bari yonent yàlla Isa kon boo fekkee loo xam ne wàññiwul dara yow nga ëppal ko sa bopp su boobaa rek loola day tekki ak rëy waxuñu ne nag yàlla jox la leneen lu ko gën nga jël loola déedéet li muy lor ab tënkam rek mooy ku ko def rek dugg sa wara noonu la ko suñ borom waxee saa borom rek moo yeyoo ak rëy mooy wala hul kibriyaa'u fi samaawaati wal ardi wa huwa al azizul hakim yàlla rek moo yeyoo moom ndax moom doog moo rëy nag ku dul yàlla rek dëgg yàlla ku xeebu nga ko doyee di nga koo mën a doon lam waxoon ne Isa ca chrétien ne Isa bi da ngeen koy màggal lépp in huwa illa abdun an'amna alayhi du dara nag lu dul ab jaam rek bu ma defal xéewal rek waaye nekkul ne nag dafa am leneen lu ci aju kon loola rek moo di ak rëy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne yàlla nee na rëy sama mbubb la moo xam ne man dong la jot képp ku ko sol da lay ëpp te ku ko sol sax ma dugal la sawara yal nañu ci yàlla musal bu dee laaj bi ci tegee mbokk mi di leerlu nee na koo xam ne day wut xam-xam donga daar la buy sàkku xam-xam luñ ko mën a laabiire waaw loola de moom bu xooloon téere Sëñ Tuubaa dana koy gis maanaam mbokk mi ko laaj sax def naa xam naa ko mi ngi ab jàngkatu xam-xam la kon maa ngi koy delloo rek ci nahju qadaa'il haaj ya taalibal ilmi baadiril waraa wa bayni nawma ak yooyu Sëñ Tuubaa jàngale ci wa qalili ruqaada nang faarixil kasal yooyu mu ca jàngale woon ne nga kon boo demee ci téere Sëñ Tuubaa maxaalixu niiraan yenn yu ci nekk andi na la ay point yoo xam ne da lay wax ne kiy jàng xam-xam na mel nii na am jikko bi na am jikko bi na am jikko bi kon loolu la mënuma ko caa wax leneen lu ko gën ndax moom moom mii laaj jàng na téere yooya dafa bari loolu daam laa jox xeetu conférence la dañoo war a woo nit ñi bañ toog ñu leer la koy jàng xamal lu mu war a sàmmonteel nga xam ne mën na ko def 2 heures de temps muy doog a jeex nga ne dana indi la ci am solo waaye mënoo tëb rek ne la day def nangam ndax loolu day xaw a gàtt la ci ëpp solo daal mooy na sellal maanaam wut ga xam-xam na ko sellal ba nga xam ne day ñeent ya sëriñ bi limoon ne booy sàkk xam-xam ne ñeent yooyu tax na ko ca jiital muy dañ ak réer ak jëfe la nga jàng ak dundal xam-xam ak jariñ ci nit ñi ñeent yi daal nee na moom bul ko génn bul ko def ngir ëppalanteeg nit ñi wala ngir am aw tur ñu ne diw fii la bokk wala diw moo ëppalee diw nangam moo ko gën a dégg naa nga xam ne yow alal bànneexu adduna booba nga cey wut loolu suñ baa wax ne ku ko def ba abinaay ne waxoo soo iflaasi dafa mel ne ku daanu ci kàmbu sawara ba boole ko pertement yàlla nañ ci yàlla musal bokk na ci liy dimbale kay saako xam-xamit mooy mu wattandi ko ak mooy yàlla ndax xam-xam day leer mu yàlla di lëndam dana nëxal xelam dana ko ñàkkloo barke wattandi ko tamit ak tooñ ba jàngee kunkaati man sëñ bi leeral na ca mboolem yi nga xam ne ki jàng xam-xam na ko sàmmonte bu mu ragal lool ab xiif na ko xam-xam bi jaral xiif na ko jaral mar na ko jaral bañ a nelaw tayit bu mu bàyyi xel nit ñi suñ pa wax na nga bàyyi nit ñi ak la nga xam ne nit ñi ñanga ca hum fiihi minan nisaa ci wàllu xëccoog wàllu ay actualité théâtre bii nangam loolu da nga koy nangoo muñ munoo di jàng xam-xam ba nag bëgg a yem ak nit ñi nag grand place buñ toog débat buñ dugg théâtre buñ seetaan film buñ seetaan nga bëgg koo bokk ak ñoom kooku da ngay xañ sa bopp yooyu yëpp
ba keroog nga yàlla dimbale la nga jógee ca loola leneen looy nekk nga xam ne nga doog cee nekk ci xeet yu dagan yi boole ko jéem a am ak dégg te wartandi ko li ñu bari di def mooy di jàng di dem rek waaw yor say téere bu jeex nga jël beneen tegale ko buñ la fekkee sa néeg nga tegale ni téere yëpp jàng naa ko te buñ la laajee benn masala doo ko dégg bal buñ la defloo benn jumla arabiya sax jumla mufiida lii nuñ koy waxee ci arab rek ngir nga tëgg ko rek day xaw a jafe loolu la koy waral mooy di jàng njàng mi amul organisation doo ko seetantal doo saytu doo saytu war ngaa góor ko ba lépp loo weesu war nga caa yeewu lool nga ne ku la waxoon ne jàngal ma téere bi da nga ko man tayit ngay nafar ndax wa man taraka takraara la budda an yansa wallahu a'lam